waaw koy alustaazu Karim Muhammadul Amin Jaxate barakallahu fiik wa taala allahu xamrak. Mawdo bi am na solo lool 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 te itim ubbi nga ci ay bunt yu bari muy maanaam Mawdo bi boo ko xoolee rek xam na Mawdo bu ama am solo la bu riis la muy xatmiyatu tatawurul irtiqaa'i min tatawurul basri ila al kamalil insani. su ma ko doon tënk daal dama naan maanaam soppeeku gi nga xam ne doomu aadama mi ngi koy soppeeku jógee ci nuxta alif ila nuxta bee jëm ci nuxta baa, maanaam loolu mooy moom lay tomb bi jàngat. bu ko defee nag man dama koy jàngat ci ñaari fànn. ci wàllu tasawuf mooy bu njëkk bi, waaye ñaareel bi ci wàllu science. waaw ci wàllu tasawuf ak science. su ko defee nag su fekkee ne damay tàmbali ci bu njëkk bi dama koy jàngat ci wàllu maanaam tasawuf. xam nga doomu aadama ni ko yàlla bindee ci ñaari, mën nañoo wax ne ci ñaari élément yoo xam ne maanaam unsurayni asasiyayni ci la ko bind. bi ci njëkk bi mooy aljanibul maddi, maanaam doomu aadama dafa am ci moom jëmm ji, loolu ji ñuy gis ni ci zahir loolu c'est la matière, loolu c'est la matière. moo am beneen jaanib boo xam ne nag du lu ñuy teg bët, mooy jaanibu ruux yi. léegi nag boo demee ci alxuraanul karim da ngay gis ne boo demee ci suuratul hijra aaya 2 borom bi tabaaraka wa taala maa ngi ci jaanibul maddi dafa wax ne wa laqad xalaqnal insaana min salsaalin min hama'in masnuun. doomu aadama niñ ko bindee ci ban boo xam ne maanaam ban bu muy tudd noonu matière la. waaye dégg nga mën a xalaqal insaana min salsaalin kal faxaar ca rahman aaya 2. dégg nga foofu tim wax na ko fa. waxaa nag ci yeneen ay ci alxuraan yi wane na doomu aadama maanaam jëmm ji nii wax na sax nag ne maa ngi bind ci suuf, nga xam ne mboolem éléments yi nekk ci suuf yëpp mi ngi suñu yaram yi. moo tax nga xool éléments yi nekk ci suuf yëpp boo ko xoolee ci yaramu doomu aadama da nga ko ciy fekk. léegi nag waaye gis nga bi mu bindee aadama ba àggeel jëmm ji taxaw nga xam ne ban la buñ tabax ba àggeel, lan la borom bi tabaaraka wa taala wax? daf na fa isa sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi. gannaaw bi ma ko defaree nag ba mu jag nag ba mat ba bind bi mat, moo wol ci moom ruux. ba mu wolee ci moom ruux rek la aadama daal di tissooli, nga xam ne léegi ruux dugg na. léegi ban moo fa nekkoon, waaye bi ruux duggee rek la nekk nit. léegi nag moo tax dañuy xool ne dañuy wax ne doomu aadama la matière ak antimatière ñoo ko composé, al madd al la maddi. masalan doomu aadama ñu ne bokk sax lan mooy dund. ñu ne dund mooy ittisaalu ruux bil madd, maanaam borom bi dafa wax ne fi sa stawaytu wa nafaxtu fii min ruuxi, ma wol ci moom ruux. ba mu wolee ci moom ruux rek la nekk nit. ñu ne kon lan mooy faatu? ñu ne faatu mooy infisaalul ruux anil madd, mooy ruux gi génn ci jëmm ji. moo tax nit su faatu da ngay gis ne jëmm ji nii dara manqué wu ci, waaye mënut a def dara parce que ruux gi moo dem. bu ko defee nag moo tax nag doomu aadama boole ñaari matières yooyu, maanaam li ñu tuddee zulmaniya ak nooraniya. zulmaniya mooy côté matière bi, nooraniya mooy leer gi jóge ci boromam tàbbi ci moom. su ko defee jinne yi moom mi ngi leen bind ci sawara. wal jaana xalaqnaahu min xablu min naarin samoomin wa xalaqal jaana min maarijin min niirin. waxaat na ko tim ba tey ci suuratu Rahmaan ay 1. mu bind ci malayka yi mu bind leen ci leeram, ci leer. su ko defee doomu aadama wax naa léegi dafa am jaanibu maanaam boo xam ne zulmaani ak jaanibu nooraani. léegi nag li ñu tuddee ak siraa daaxili, maanaam xeex dafa am ci seen ñoom ñaar ci diggante boobu. ñaar yooyu ci xeex lañ nekk. léegi nag su doomu aadama bi góorgóorloo, maanaam su góorgóorloo ba jaanibu ruux yi not jaanibul maddi bi dafay yéeg.
moo tax mu ne laqad xalaqna al insaana fi ahsani taqwimin waaye nag su fekkee nag jaanibul maddi bi te nga xam ne muy mel ni ci jamono bi ñu dund tey loolu moo xew ci tubaab yi matière bi moo dominé roo gi su boobaa dafay mel ni dafay dem ci bàyyi ma sax say day dem sax ba gën a yées bàyyi ma ulaayka kal an'aam bal hum adall boo demee ci sortul aaraaf da nga fekk muy ay 179 mu ne doomu aadama daan dem ba nga xam ne day mooy yées bàyyi mi ulaayka kal an'aam bal hum adall dégg nga am na feneen fu mu waxee ne ulaayka hum xayrul bariyati mooy su fekkee ne roo gi moo not jëmm ji ulaayka hum xayrul bariyati ci sortu bàyyi na ñooñu de ñoo gën ci mbindeef yi waaye noonu mu ko waxee nag bu fekkee dañoo dem ba nga xam ne nag matière bi moo not maanaam jaanibu ruux yi moom lay waxaat ba tey ci sortul bay na ulaayka hum sarrul bariyati ñoo ñi gën a bon ci mboolem li yàlla bind nga xam ne bàyyi mi sax ñoo leen tane bu ko defee nag loolu su amee nag comme loolu dafa am ci doomu aadama te doomu aadama jaanibul maddi bu ma la wax gannaaw ga mooy mën nañoo wax ne mën ngaa jël li ñuy tuddee bakkan ak bànneexu bakkan ak seytaane ak àddina yi yëpp dafa laxos ci moom dafa laxos ci doomu aadama léegi nag gis nañ élément yooyu li feeg mi ngi lay tënk daanaka da ngay nekk ci suufe léegi nag fexe ba mucc ci moom mooy tax nga yéeg ngay dem léegi nag ni ñu ko waxee doomu aadama maanaam li làmb ci jëmm ji gannaaw bi mu nekkee matière ba jël waaye yàlla dafa roof ci moom bakkan roof ci moom bànneexu bakkan waaye ba pare nag yàlla dooleel saytaane ndax moo saytaane na fa bi izzatika la ughwiyannahum ajmain yow yàlla ci sa kattan lay sukkandiku ba maanaam bewloo leen waaye itam àddina muy l'environnement bi ko wër nga xam ne day am jeexatal ci moom lool te ñu ne al insaan ibnu biatihi ñeenti éléments yëpp dañuy jeexatal ci moom moo tax nag léegi nag loolee nag buñ ko bu bëggee dox yéeg wala àgg ci suñu boroom fokk éléments yi dafa war a xeex ak moom ngir mën a àgg fi mu jëm moo tax boo demee ci Masaalikul Jinaan da ngay gis ne Sëñ Tuubaa day wax ne wala sa taxtawil wusoola lil jalil bi xëyri xatil aqabaat ya nabil nee na daal munoo làq ak àgg ci yàlla li feeg dogoo maanaam gàllankoor yooyu nga xam ne ñoo nekk ci yoon woowu te gàllankoor yi kon mooy yi muy tudd mooy bakkan gis nañu ay nitu yàlla yu bari yoo xam ne lim leen yàqal bari na masalan boo demee jël boo jëlee bakkan da nga naan diggante xaabil ak xaabil ñaari doomu aadama yi kenn ka rey morom ma muy xaabil rey xaabil ngir jigéen moom lay alxuraan wax watlu alim naba am na aadama bil xaqi isqarraba qurbaanan fa tuqbila min ahadihima walam yutaqbal min al axir ba ila al axiri li ko dalee ay 29 ba ay 33 waaye liñ bëgg ca jeexal ba mooy alxuraan daf ne fa tawaxat lahu nafsuhu qatlu axiihi fa qatalahu maanaam bakkanam moo ko rafetal moo ko poussé maanaam topp bakkanam moo ko poussé ba mu rey rakka ja wala seex ba donc waaye itam su dee seytaane wala su dee seytaane gis nañ ko mel ni benn nitu yàlla bu mag bu ñu doon wax Barsis moom lay alxuraan di junj fële ca suratul asri na kamasali seytaanu isqaala lil insaanu ukfur falammaa kafara qaala innii bari'un minka suratul asri aaya 17 gis nga kooku nitu yàlla bu mag la woon waaye seytaane moo ko yàqal waaye gis nañ tim ku mel ni Balham ibnu Bahawra kooku tim nitu yàlla bu mag la woon boo xam ne moom ci lawul mahfuus jamono yontu yàlla Muusaa la doon dund ci lawul mahfuus la doon gàggantikoo kon xam nga ne kooku sori woon na waaye kooku tim li ko yàqal mooy bànneexu bakkan boo dégg alxuraan naan alxuraan mi ngi koy nettali watlu alxuraan mi ngi koy nettali watlu alayhim naba allazi ataynaahu ayatina fansalaxa minha fa atba'ahu seytaanu fa kaana mina al-ghaawina walaw shi'naa la rafa'naahu bihaa walaakinnahu axlada ilal ardi wa taba'a
gis nga wa tabaa mu topp waaw bànneexu bakkanam Balham ibnu Baahura bànneexu bakkanam moo ko yàqal. beneen bi nag mooy àddina wax nañ bakkan wax bànneexu bakkan wax seytaane. beneen bi mooy àddina nag nitu yàlla yi ñoom dañ koo xam moo tax Aboubacar at-Tartusi dafa wax ne moom inna lillahi ibadan futana talaxoo dunia wa xaafoo fitana nazaro fiha falama alimoo annaha laysat li xayin sakana jahalooha lujatan wattaxasooha saalil amali fiha sufuna. gis nga ne ñoom dañoo maanaam nit yàlla yi dañoo fase àddina. boo déggee sëñ Bay Jaxate naan àddina yow waxal ak sa faru dof wi la nopp yégal na man mile firdawsi mooy ndaw si ma nopp. waaw kon nga xam ne àddina amul solo kon yii yëpp nag ay gàllankoor la moo tax kon sufiyaan yi nag ne kon léegi mooy doomu aadama bi dafa laaj ñu defal ko lu ñu tuddee tarbiya mooy il faut ñu tarbiya ko maanaam loolee nga xam ne moo nekk ci moom mooy ñu fexe ba raxas ko te loolu mooy taxliya. su ko defee bu ñu paree ci loolu nag defal ko lu ñu tuddee taxliya mooy nag mu àgg ci ay grade diggante taxliya ak tasfiya ak taxliya yooyu yëpp ay éléments yu am solo moo tax tarbiya nekk lu am solo. moo tax boo demee ci alquranul karim da ngay gis ne baatu bu yuzakkihim huwa allazi baasa fil ummiyyiina rasuulan minhum yatlu alayhim ayaati wa yuzakkihim ay mu sellal leen wa yuallimul kitaaba wal xikma wa yuzakkihim boobu mooy taskiyatun maanaam nafs mooy fexe ba defar nit ki loolu mu ne xadaf laa man zakkaaha wa xad xaaba man dasaaha kon loolu dafa am solo lool moo tax nag ñoom sufiyanke yi nag ñu ne léegi kon tarbiya mënta ñàkk ci doomu aadama bi bu ko defee nag ulama lu xarbu nag ak yenn ci sufiyanke yenn ci philosophie yi dañuy définir lan mooy tarbiya ñu ne at tarbiya hiya siyaaqatu nafs al insani wa tabiiya maanaam mooy tarbiya mooy nga suub maanaam bakkanam doomu aadama yi ak maanaam nature am nga fexe ba soppi ko nam meloon yóbbu ko ci beneen étape. waaye Aflaatoon moom dafa wax ne maanaam tarbiya mooy hiya i'taa'ul jismi wa ruuxu kullu ma yumkin min al jamaali wal kamaal mooy fexe ba jox jëmm ci ak ruux lépp loo xam ne lu jàppandale ci taar ak ci mat. waaye gis nga imaamul Ghazali yi moom itam dafa définir lan mooy tarbiya mu ne at tarbiya yusbu fi'lul falaa allazi yaxlahu as-sawk wa yaxruju an nabaat al ajnabiya min az-zar'i li yuhsina nabaatu. nee na daal imaamul Ghazali nee na maanaam yar ci boppam nan la mel dafa maanaam jëf ji dafa nuroog jëfi ab baykat ni nga xam ne baykat bi buy bay mi ngi wollet maanaam dugub ji wala gerte gi wala dég yi nga xam ne ñoo ko kii wala mbuddat wala ñax yi nga xam ne mooy tax du mën a màgg yooyu muy dindi loolu lépp maanaam ñi nga xam ne bokkul ci mbay mi lim soxla loolu muy budd di ko dindi nag loolu lan la jublu li yox si na baatoo ngir nag mu taaral ngir nag mu rafetal maanaam gàncax gi waaye mu kon da nga gis na doomu aadama maanaam buñ koy tarbiye maanaam dañ koy raxas dafa mel ni dañ koy sang ba mu set ñu soog koy sol ay yére loolu mooy at taxliya dégg nga bu ko defee nag buñ demee nag ci alxuraan dafa mel ni alxuraan daf ñuy jàngal maraaxil yi nga xam ne doomu aadama da ciy jaar maanaam maraaxil tatawurul insaani ba baa muy nekk nit ku mat ñu gis ne borom bi tabaaraka wa taala buñ demee ci alxuraan da ngay gis ne dafa indi lu ñu tuddee nafsul amaaratu bi sooyi inna nafsa la amaaratu bi mu mel ni ne yooyu ay étape la yoo xam ne doomu aadama ba da ciy toll doomu aadama bu toll ci nafsul amaaratu bi sooyi mooy moom xàmmeetut lu bon ak lu baax maanaam mën nay def lu bon te sax du ko sentir maanaam nit koo xam ne mën ngaa rëy nit te doo yëg ne sax rëy nga nit wala mën ngaa def lu bon lu ne te doo ko yëg masalan fa George Bush tolloon fa mu tolloon bi muy wax naan na Irak maanaam ay bombe atomique moo fa nekk te li mu doon wax dara wéru ci te mu wóor la américains yi nar nañoo dem bombarder ji Irak nga xam ne te bombardement yi la cay yàqoo la cay dee ci bakkan ak la cay yàqu kenn nu ko natt
nga xam ne kooku ci période boobu mi ngi toll ci nafsul amaaratu bi sooy ak mboolem ñi mu àndal di jëf-jëf jooju waaye nag nafsul amaaratu bi sooy bu ca doomu aadama nekkee nag ñu di ko tarbiya day dem ba agsi nag ci nafsul lawaama su ko defee buñ koy yar ci yàlla day dem ba agsi ci li ñu tuddee nafsul lawaama mooy doomu aadama bi nga xam ne dafa saxoon ci def lu bon waaye mu dem ba mu yàgg mu yëg ne mu dem ba mu yàgg mu commencé am conscience am di wéet moom rek te kenn du koy yedd mu commencé yedd ci boppam naan lu bon li naka laa ko mën a defee di yedd boppam mooy moom lay alxuraan di wax ne yàlla nee na maa ngi giñ ci bakkan bi nga xam ne day yedd boppam falaa uqsimu bi nafsil lawaama ca suratul xiyaama waaye bu commencé yedd boppam nag mi ngi commencé góorgóorlu léegi nag bu jógee ci nafsu boobu nag xam nga mi ngi yéeg day daal di ñëw ci nafsul mulhama fa alhamaha fujuraha wa taqwaha léegi nag mooy doomu aadama boo xam ne da ngay gis ne li ñu naan xalatoo amalan saalen wa axiru sayyan mi ngi góorgóorlu waaye léeg-léeg mu def lu baax léeg-léeg mu def lu bon kooku mooy ci nafsul mulhama mooy bakkan bi ñu yenkeewal waaye nag bu ci jógee nag day daal di agsi nag ci nafsul mutmainna damay wax nag nafsu bakkan bu jullit dëgg-dëgg mi ngi tàmbale ci nafsul mutmainna mooy bakkan boo xam ne dafa dal nga xam ne dara mënu koo fàbbi dara mënu koo këf ànd ak dal nafsul mutmainna moom lay wax ne yaa ayyatuha nafsul mutmainnatu irji'i ila rabbika radiyatan mardiyatan ci jeexul fajri waaye bu jógee ci nafsul mutmainna boobu dal googu bu amee ci moom nga xam ne jullit xàqan léegi bu jógee ci ñëw ci nafsul raadiya mooy bakkan boo xam ne foo ko fekk nag li muy wër mooy ngërmaanal yàlla moom ngay dégg Sëñ Tuubaa di wax ne murit te murit mooy bépp jullit bu bëgg a jëm ci yàlla rek isil muridu la yuridu abadan ghayra rida rahman ay su xasada murit foo ko gis fu mu mën a jëm soxlawul lenn lu dul am ngërëmal yàlla mooy nafsu raadiya mooy bakkan boo xam ne day sàkku ngërëmal yàlla rek waaye nag bu ca saxee nag góorgóorlu ca al mardiya day daal di ak jóge ci nafsu boobu ñëw ci nafsul mardiya nag mooy àgg na nag ci am ngërëmal yàlla te moom la yàlla wax na wa ridwaanun minallahi akbar zalika wa fawzul azim loolu ku ko am day am nga texe gu mag bu jógee ci nafsul mardi nag daal di ñëw ci nafsul kaamila kon gis nañ ne tatawur bi am mooy nafsul amaaratu bi sooyi ba nafsul kaamila loolu dañ ko doon tënk rek ci wàllu tasawuf su ko defee nag bu dee ci sufiyanke yi da ngay gis ne buñ la waxee taxliya dañ naan la léegi tarbiya bi ñuy wax dafay am tamit lu ñu tuddee sayxu tarqiya mooy nag ki lay àggale ci yàlla dëgg te ñu ne boobu mooy nga dem ba nga xam ne léegi da ngay àgg ci lu ñu tuddee al wusul mooy bokk ci góoru yàlla yi waaye nga am yaqiin mooy am kóolute gu mat sëkk ci li ngay def xam te amatoo leen looy sikki sàkk ci fi nga jëm waaye beneen bi nag nga àgg ci al muayana nga xam ne léegi mën ngaa dem ba ci martaba boo xam ne yàlla di la woon nga nekk ci alamu naasut gi waaye di mën a xam sax li xew ci alamul barzaq mën naa la ci joxe nit yàlla yu bëri yoo xam ne yu toog fii di la wax la xew ci alamul barzaq donc waaye nag nga dem ba àgg ci nag li ñu tuddee al xurra mooy nag àgg ci maanaam liberté bu mat sëkk nga xam ne yow dara mënatu laa fàbbi yow anam yëpp mën nga ci te foofu nag boo ci àggee nag dëgg lay àgg si li ñu tuddee an nafsul kaamila loolu ci tënk dama koo tënk rek